yal na la yàlla yokk yal na la yàlla defal cat yàlla na nga mucc yàlla na nga muccule barke Seydina Muhammad bi ngay def xool cuune mënu ko de du am moo koy def de xolo koy def barke yom ci yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam xam nga Ahmed Amar dafa dugg fi ci kër gi bu baax nag tabaxee kër gi ba pare bu dugg fi yéeg wàccaat dama ginne Pape Thione lii mu def nii du am xolo koy def waaye li ngay def billaahi mënoo ko billaahi mënoo ko waaye yàlla mi ne ko yàlla moo la koy téñ la du yegg fi de nii rek laay tiimee barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam billaahi wallaahi wa taala billaahi wallaahi yàlla nga yokk ba yëg ko amiin waay mbedd fees na dellu billaahi wallaahi taala waaye yaa ngi yàq ngoon si nag waay ay ko bu jooy kii yaa ngi bàyyi sa portable fii de ngoon si waay nag bàyyi la ko ne di ngay mënoo di ngay def mënoo ci dara waaye yaa am jom yaa am ngor yow yàlla boo gàtt fa yàlla boo gàtt wërsëg yàlla la yàlla iir billaahi wallaahi wa taalaa bilaay ku lay kan dafa xamul nit ay ca rek demal rek di nga xam ne yàlla la gën a baax de waaw dafa góore parce que Seydina Muhammad li yombul waajur di ko defal doomu sant yàlla sant yàlla yàlla rek santal rek yàlla bu baax da ngay sant yàlla santal rek yaa ngi nii xamoo santal de ma may nga dama demal ci naxar santal de barke Seydina Muhammad santal yow góor nga barke Muhammadu Rasulullah nit mën na juróomi at nga yëkkati di ma jox xar nit mën na la fuuf te amul lii sant yàlla rek lii yëpp sant yàlla santal bu baax santal bu baax may jox xar waajur surtout ndey bu ñaanee ngay sant di nga am lu baax di nga gudd fan di nga wér amiin fii laa toogoon sa papaam gërëm ko ñi def émission fii ci kër gi mënu ma saala biige mënu ma sama doom ji waali gërëm naa ko c'est ça ma wëlbatikuwaat ñëw tey